ndax su ma xulee sama nii sax doo ko yàq sama kanam. parce que ku lay indi moo la yóbbul. man place bu dee laay wër fu ne laay dem maa mun sama gémmiñ waaye doo dégg na koy karaama fi wax lii amul dama bëri histoire naqari dari te bañkat laa amul waaye kenn du ma yab sama pukkus bii saa yi ma xëyee su ma liggéey fii laay ñëw toog su ma waree dem sama am Ndiaye Savon dem fa buggoo leen jàmm buggoo leen dara. télé boobu nag dañ leen fee teg pour journaliste yi waaye ngeen teg fi pour nit ñi ngeen lekk nit ñi mel ni jën te ngeen war a dem jàpp julli defoo leen ko. man sama téléphone ku ma ko taala danga may fay xaas weex tàll bàkki say nancement mbàkk nooree ni fu nekk laay fi ji su ma amul lu ma jaay boo ma woyee live damay dagg sax nga ma waxaala yow nga fay ma demal la ma waxal la ay bal ma jaay la sa jaay dem sama yoon. xam nga li ma la bàyyi leen wax bu ñaaw ñi ngeen di wax dañoo am nday am bàyyi am ay doom war a am jabar ëllëg war a am jëkkër ëllëg wax bu ñaaw dafa baaxul lu nga xool sa doom ba mënoo ko wax bu ñaaw loolu nga war a xoolee doom ja ba la ko wax bu ñaaw. ku nekk dafa am day am yaay am papa da ngeen def lu ñu am nañ ay mbokk de man famille bu riis laa bu yax bu riis laa bokk. waaw bàkki seet naa sama papa dem na ba ne ma Nogaye Kara bàyyi TikTok bi bàyyi ba ne ko papa bàyyi ma TikTok bi bàyyi TikTok ma ne ko bu ne ma parce que wax yi dafa ñaaw ma ne ko papa mënu ma ne si TikTok bi bu ma nekkee sama ko may dégg wax bu ñaaw kon TikTok bi ma fi dekkee liggéey moom fi teg xam naa lii ma yàlla jagleel yàlla am na lu mu nam si moo tax mu jagleel ma ko bul wax loolu papa dina baax sama papa day am xulu muñ pourtant dégg ndax si doomam lu danay dégg ako koo metti li ma ne si tëg bugg ko waaw yàlla ko def mënu ma si dara waa Nogaye waaw allo Nogaye man la Kya Nogaye gis nga Sénégal si boppam moo bëri ñu soxor bëri ñu jom bëri ñu ñaaw gis nga su ma sañoon ay nekk fi di live di leen tontu sax jaru ko parce que nit ñi baaxuñu da ngay romb fenn sax sol dara sax ñu ne la xoolal lu mu sol war da sol ñu tamit ay nit lañ ñu dañuy tikka waaye tamit déglu ma Nogaye ay nit lañ Nogaye fii ku liggéey sa xaalis déglu ma ku liggéey sa xaalis mu lew la sàccoo ko cagatuwoo ko bu la neexee nga saam ko si mbedd mi sax di ko lakk yoonu kenn nekku si comme sama yaay li may faral di wax gis nga seen xaalis yéen a ko liggéey yéen a ko moom lu leen neex def leen si bu leen déglu kenn bu leen faale kenn aucune bu mu leen déranger dara bu mu leen déranger mais nekk di taal live di nekk di wax lii laa jaru ko yéen def leen nit ki li muy bañ danga koy def xol bi di dagg mooy dëgg Sénégal baaxuñu Nogaye Kara yow xamal sa bopp xam li nga doon gëm li nga doon kenn mën TikTok bi kenn moomu ko lu la neex defal lu la neex waxal mais yow sa bopp xamal sa bopp xam sa valeur xam li ngay jar xam ki nga doon fii ku bëgg ñii bu ñu bëggee ñii bañ nañ yaa ngi may dégg man nag su ma sañoon ay live di wax ba sa put bi put bi génn bu ko def jëndal sa ginaar nga lekk ba suur naan sa vinto jàpp sa ñambur live xappi nees ka leen doon wax ju bon xolam dagg loolu mooy dëgg man duma tontu benn waxi noonu parce que boo leen rawee ñu baatee ñu daboo la baat yaa ngi may dégg focusal sa liggéey gérer sa papa ak sa yaay sa doom bu lijjanti ma samba bu lijjanti ma demba man nii doxe yow lu ne laay dégg mais je m'en fous xar oto bi si kanam la ñuy corne mais te gën nga leen a doom yaa leen gën jonga ma si nekk di waxi journaliste yooyu ñooñu dañoo tardé loolu mooy seen métier duul fenn wax lu seen yoon nekkul yaa ngi may dégg dama bëgg nga jël ñii nga tegee leen ne nga xappi ne liggéey sa liggéey bàyyi wax ji man maa ngi quitté loolu dong laa amoon lu ma lay wax. dégg naa ko. ñun lan la lu xew. newul da. lan la papi. ma anta la. Anita nee na mënut instant mënu mute. waaw nee na instant mënu woon mute te nit ñi tam. nañu. moom dafa sonn nee na. nee na. oui ma expliqué la dëkk bii
xam nga la nga fiy dégg caga beeg dëmm bi xam nga fii nga la nga fiy dégg dëmm beeg cag te xoolal ñu te ñu lay xas dëmm beeg cag ba ñoom ñooy caga ñoom ñooy nuuxoon na xamul seen yaay juróo leen dëmm beeg nuuxoon di caga bi góor jigéen bi nga fiy dégg te fu mu ne nii ñu bëri ñoo looloo ne si réew mi bu fekkoon lëf day wax ak gémmi lu ñuy wax dina bëri torop bu fekkoon lëf nag gémmi day wax bu demee ba ñëw wax ñuy feeñ day bëri bu fekkoon lii ak lii day wax lii nii sax day waaye bu fekkoon lii day wax ñuy feeñ day bëri ñu feeñ day bëri ñuy feeñ ak ay bëri waaye lii yàlla daa doga di moom du wax moom ay mantelatoom rek lay daan keppaat moom sutura la ka yàlla may du wax kon ñuy feeñ day bëri ah maandu lañu war a def nag ci fi jàmbur fu dëgg rabbana atina sidina asanatan papi jox ma coca bi ma naan ma ne ko jox ma coca bi ma ne 350 laa ko jëndee lekk naa sama sànni 1000 francs teg sama lii 350 boo amee sa 350 dangay noos lépp noos la jënd naa sànni si 1000 francs teg saa le business sama coca bi day wàcca live bi kay 350 lay jar maa kay naan ni léegi laa kay naan ni man naan ko tëdd na dodoo xalaat suba la laa war a liggéey am sama wér sama papa lii la laa wax waaye fu ma jaar groupe sopp sëñ Fama ca ba xaalis leen la ku bëgg live tam mën nga woote ci numéro boobu waaw ku bëgg ma live fal yow da ngay toog fenn sax xol da ngay def fenn sekk sa nit sa jàmm so ñu gis la fa di la xas naan la loo fii def da nga ñàkk fayda te ñoom ñii dem di seet seen nit di waxtaan seen nit di xas nit ñi te koo fekk yaay jàmm koy xas doomam a gën a yës si àdduna te tudd ko doomam moo gën a yës si àdduna du ko wax muy nëbbal doom génn doomu jàmm lu bon lu muy def wax bu bon baaxul wax bu bon ñu bëri dee nañ wax du bon na tax ñu dee booleke ko doo ko bugg mi danga koy booleke mun na mooma torop booleke ko danga koy booleke wax bu bon baaxul waaw tuuti xanaa nekk fi moo tuuti yaa ngi miite. mu ngi miite. tuuti day miite lu ne. Anta nee na sànq fu mu nuwoon miite moo tax. wax lan xam naa ci live bi la woon. ci live bi la woon xam naa. ngay wax bu ñaaw wax man moom nan na koy karaa man bu may doog a door ci TikTok bi dama sonnoon dafa metti woon waaye léegi xoolal okkin léegi fu mu ne nii okkin. lu ma maa def fokk yu bu ma yàgg wax dëgg la. okkin léegi dara safuma bind bu bon yéen xanaa xam yenn saa yi da ngeen naan na koy karaa dafa dof maa leen gën a nekk xamu tama ne man damay liggéey sama xaar am sama xaar def sama poos yéen ñi may seetaan di ma tappat dama may ay kër di ma jàppee daf may liggéey fu sañ sa am ma taxaw sañ sa ba jekk jongo ma njoo cekko am biir am taat ngeen warul loo leen def na koy karaa ngeen koy xas na koy karaa di liggéey def ci poosam teral ndey ak baayam yaayam di ka ñaanal papam di ka ñaanal yéen ay dof voilà ndax dof di ut xaalis. dof di ut xaalis man damay sañse lu neex. su ma xëyee sangu ba se ku ma woo liggéey ma liggéeyal la am sama xaalis def sama poos wér sama yaay lu mu jaaxle du woo temps man nii lay woo maa koy fa jàpp papier ngi nii toog moo ko koy wéer. waaw maa koy wéer. barki Seydina Ousmane Mbacké nooree nii. man lu ma liggéey man sama papa sama yaay ñoo ko moom ñoo ma sonal. fukki junni yi ca wéer. ñoo ma tàddeel. ba sama doomu yaay feebaree kenn liwu ko man nii sama yaay woowu temps man nii la woo parce que maa ngi si TikTok dafa temps amuma de waaye damay suturas lu ma am dama koy bokk ak ñoom parce que ñoo ma jur. mu ñaanal la ñaan yu rëy. xoolal bu ne ma nii mu ne ma na koy karaa baa xam loo jot danga koy sama yaay. su toog ba toog tu koo xamante daf ma ne na koy karaa yoon nga xaalis tey ma ne ko tey lu ma yow sama yaay laa ko mu ne ma maa ngi lay wéef léegi mu wàcc sama yaay ne ma balaa ngoon li nga ma jox yàlla nga am lu ëpp loolu lii la ma wax.